na ci ñëpp abonné Abdoul Aziz Sow TV waaw direct la waaye ñu abonné pour ñu abonné waaw ñun namatu Abdoul Aziz waxin la déggin la laaj mooy lu nu doon dégg ci moom rek déggal gënu ci yàlla sunu borom guddal saw fan barkeel la bu baax a baax a baax a baax a baax wax dëgg yàlla ku fi teew te yor noppi garmi te tagg yonent bi dina dëggal mandi nga ci yonent bi wallahi lazim jàng nga bégal nga ñu ci yonent bi yàlla na sunu borom bégal la sëriñ bi dafay liggéeyee nga xam nga waral loolu lépp lu xew ci ab jullit sëriñ bi bu ko déggee yitteem mooy loola saafaraw Mbàkke nit ñi ku leen di jariñ yàgg fi xam nga ku fi jër te yàgg ki ñàkk ñariñ moom nañ ko ñaanal mu teel a faatu jóg fi ndax day lëjal nit ñi waaye ko am njariñ yàgg fi wax naa la ko léegi tawteel ba yenn saa nga topp nit di tudd diggam ak sëñ Touba daw fii ba Tamba doo egg waaye Serigne Moussa Serigne Babacar Mbacké Serigne Moussa Mbacké Serigne Bassirou Serigne Touba mbokk yi xanaa lii jege na muy jàmbaar yoo xam ni bari na ku leen Poroxaan yoon wi leer nañ nga dem ziyaara maam jaara wàññi ko sant ko wuy juróom Serigne Moussa Mbacké moom Serigne Bassirou borom Poroxaan waaye loolu lépp day tekkale ak mbaax waaye lan yal na leen sunu borom jotale ci yoon bi Serigne Abdoul Karim Mangane sunu baay sunu maam Alhaji Mangane soxna Fatikan ak mboolem julit yëpp ndax su Mamadou mënee lii ànd kooku njabootam ak mboolem famille Jolof Jolof yëpp ñaar ñooñu ma njëkk a tudd ñoom la yàlla na sunu borom dolli leen ay leer ci barke yonent bi sëriñ bi wax naa ko ci hôtel ba bi mu ñëw mboolem njaboot bu mu am Cees teew na jiitu sëriñ bi ci jotaay gën ngaa ñëw fukki oto départ Kaolack ànd ak sëriñ bi ba mu dikkee Mouhamed di wax dañu ko Mouhamed bis bi bul ma ci sant bul ma ci gërëm moomu bis bi maa ko moom waaye Imam Ibrahim yëmu co addi di mu yëkkati nga xam ne Mouhamed bi mu ko gisee dañu ko sëriñ bi looy def nii mu ne ko defaluma la ko gan yonent bi teew moo tax ma jox la waxuma lu ma xamul de lu leer maa ngi laay wax bi mu ko defee moom Mouhamed lan la ko wax Mbàkke dëkk bi bari nga fi taalibe am nga fi ku ne sa kër way juróom gi Serigne Moussa Bassirou parce que Abdourahmane kii way juróom fu mu dem ci Sénégal moom ñoom fu mu dem Sénégal bu neexee wàcc seen kër parce que li gën a garaaw kër gu placé la di wul Serigne Moussa Bassirou way juróom foo dem ci Sénégal laa wax biir këram ana yéen waa Tivaouane xam ngeen ci dara waa Kébémer Ndar Dakar Thiès Diamaguène foo dem laa wax ci Sénégal bu ko neexee biir këram lay daal waaye sëriñ bi moo ne ko bëgg nga dal taalibe yi fekk la fa gaaw ziar dikka bàyyi li bu subaa bu la neexee nga delluwaat ba yëg ni noppalu nga door a dellu ndax xam naa yitte yi nga nekk wax naa ko léegi ci commencement bi wallahi alazim xaaj Ibrahim am na ñoo xam ne dañ naan sëriñ bi xanaa day liggéey tribunal sëriñ bi xanaa day liggéey ci école bi sëriñ bi xanaa dafa am cantine marché ndax lan di dox ci yitte jaam yi képp ku mu dégg ci biir Kaolack ak Ndakaaru fu mu mën a doon ñu ne mi ngi ci jafe-jafe bu dee xaalis a koy saafara mu yëkkati joxe bu dee wax a koy saafara mu yëkkati joxe ab sëriñ day am njariñ ab sëriñ day ñetti miim yi da koy miim man a maslaa tay tontu masala tay mosle sëriñ bu dul tontu masala doo maslaa doo mosle gars yi du la lijjanti waaw tafsir nee na doo am taalibe Mbàkke yàlla na bu gudd fan bi ngay ñëw wallahi lazim bi gars yi wàccee ci hôtel bi damaa tiit
dama ne borom hôtel bi ñun moom tay la muy rey ñun waa ji daa mujj song ma ne ko sëñ Bamba amul limite ñëpp ci biir hôtel bi mu ñëw ànd nag mboolem ay taalibeem waaye déglul Serigne Salih Mbacké moom Serigne Thierno Mbacké Gelongal Serigne bi ànd nag moom Serigne Djili Mbacké ibnu Serigne Samdula Serigne bi ànd nag moom Serigne Abdoul Ahad ibnu Serigne Cheikhouna Samdula Serigne Moussa Mbacké ibnu Serigne Cheikh Absa Serigne Bassirou Mbacké Serigne Fallou Mbacké Serigne Abdoul Ahad Sow imam Serigne Moustapha Fall Baye Fall xanaa lii doy na délégation léegi taalibe yi ci des yëpp nag jarul lim kay bi yëpp ay kilifa la ñii ma tudd kenn ku ne boole tabe ñame ba mel gar la xikam ba te Luqmaan min qabla moom lañ ko jox bisa nga daala kiilu ci leere Maam Bamba ci leere Maam Bamba ci leere Maam Bamba naan ba biijal bi yo naw ni tan ba ñëpp feesal samsu wala timbari jaaru baki sama ko feex na Mbakke yow yaa tekki Basiru Zaati moom maam seemal naa ñu jiitu woon gaa bégal ko wéena ku mel ni moom doomu seen baaba daa moo doon mbër ma doon amada ilmun bilaa moo lebal la banda waxoon Sëriñ Basiru kii la jaajëf Bamba jërëjëf ndax Sëriñ Abdourahmane ñoo ngi lay jégalu bu baax a baax waaw kooku wax léegi suñu jërbaat la waa Mamadou bii wallaahi dina ko wax sëñ Bamba dëgg la ñun wax sëñ daaj baa ngi suñu jërbaat la waaw ñu naawee dund pour topp kon nit ñoo ko déggandoo ngañ bàyyi jërëjëf loolu nga fi leeral sànq am na solo kaddu gi sëriñ Tafsir ñu ngi lay ziar baax la jox sa wàccuwaay yow li ngay uppoo mbiri ci ne waaw li ngay uppoo xam nga ni sax li nga koy uppoo diis na bu ma fonto laa wax waaw moom uppukaay bii xam na ni ndeke doo uppukaay Mohamed da ngaa ñëwaat ba tey ci kër sëñ Touba bismillah sëñ Xaadim jël Serigne Fall Ngom ñu bokk benn koñ nga tudd ko ci bis bi boole ko ci ñi nga dara jaale bis bi ni ko waxee sama Serigne démb la jóge Paris yaramam sutaate ba munta teew waaye xam nga ni teew na man la ko joxal alxaaji daal na kii di jox ma kii du ndaw borom xoxo waaw Tidiane nan daanu ay nan daanu mu leer ana Tidiane ana Rama waaw wuy ma Tidiane daan nan bu yàgg ndax daan li yi ma sol balaay gis si soxna Rama moo ko jënd Rama Mangane mooy ma xawma looy sañse waaye daal yi moom maa ko jënd sëñ Babacar Cheikh Amadou Fadal Ngom ñu bokk benn koñ li may wax nag imam dégg nga imam yi nee nañ ma bu baax a baax imam mat nañ seere nagul fii am nagul fii jërëjëf Sakho jërëjëf li may wax imam nee na ma mat naa ci seere barki Seexul Xadim ku ñàkk njariñ jóge fi nit ñi soxlawul la rawatina boo ko mënee dama ni ñëw waaye li ma njëkk a mooy ngañ gan gu Mouhamed am mu ñëw ci bis bi bu dalul sama kër baalu ma ko bu mu fay di dara ci wàllu xéewal maa ne ko loolu nag moom ñun mayuñu la ko ñun xéewal gi moom lépp daa mat ndax ku yëkkati million nangam def ko ci gàtt képp ngir bis bi ñëpp xéewlu li nga def mat na man ma du ma ñëw ndax yaa nga fa àndal ak sama njaboot gépp teewal ma fa wan ko ni ko li mu def man jàpp ma ne moo ko def waaye Ibrahima ak Mouhamed kat ñoo ko def ndax ñooy ay kilifaam te ñoo may jiite julli ci la yëkkati addiya ji def ko addiya Seydina Mouhamed boole koog nag xeet lool yow mi ko uppoo moom xam nga ni upp nga yow imam bismillah joxal ma ko loolu Cheikh Mamadou Fadal Ngom moo la ko jox def ko ci bis bi boole nag am mbégte ci tàggkat yonent bi yi nga xam ne jël nga leen
ak ñoom Maodo Mangane ñu baax ñi dalal leen biir kër mi ngi lay wax nag li ne la kër googu moom kër yonent bi la bis bi feeg yaa ngi koy jàpp di ko def kër ga jàppal ni su bis bii dikkee moom génn na kër ga bokkut kon nag bu ko defee ñu teewlu kàddu gi jox ko Serigne Babacar Mbacké waaw Alaaji Modou Kane nee na Serigne Fallou Ngom li muy def nee na bisu màggal danaan mboolem Tiijaan boo xam ne demoo Touba ñëwal fii sama kër fi la ñuy yendu fanaan fi mun ñuy berde boole yëkkati alam di nu jox nee na chaque année jëmm ji def teraanga ji loolu lay def kon jërëjëf imam jërëjëf kon kàddu gàggo bismillah donc bu ñuy wax sëñ Fallou Diba Serigne Fallou Diba bismillah asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh bokki jullit yi bokki taalibe yi noo ngi leen di nuyu nuyoo bi di nuyoo Serigne Babacar Mbacké mu kabaroo kooku mooy kan mooy ki jaay juddoom jënde ko ak taalibe ku ko tudd da nga tudd Serigne Touba muy lu leer Serigne Moussa Mbacké Serigne Bassirou Mbacké Serigne Touba Mbacké boo wëlbati koo yëg ci geneen wet gi nga ne soxna Amina Ba di sotu Maba Jaxu Ba loolu xanaa kon tiitar la ci àdduna bii nu ne waaye loolu lépp daf koo jaay jëndee ko ak taalibe nag lu waay néew xam-xam xam ne alalu maam Cheikh Ibrahima Fall ku ciy barkeelu dañ ciy mën a barkeelu sonn ba mos ci waaye ki nga xam ne nii moo ko taxawal jënd ko ba mu jar kooku mooy maam Cheikh Ibrahima Fall mu jaayante ci biir kër maamam tànn ca way juram def ko muy sëriñam mu takkalax saay dar ko ne ko yaay Sëriñ Tuuba te loolu ba mu koy def ci at yu néew la toll jaayanteeg Sëriñ Muntaxa Mbàkke ne ko yaay sama Sëriñ Tuuba yaay Sëriñ Tuuba Cheikh Mouhamadoul Mountakha Sëriñ Tuuba jógee Poroxaan wàcc Tuuba tusbaar dem ci njëkk a julli tusbaar bi mu doonee xalifab Sëriñ Tuuba tusbaar la njëkk a julli ci biir Tuuba keroog bis boobu moom mii moo ñu dimbali bañ fekkee jotaay boobu waaye anam ko ñor mooy ki mu àndal na agsi fi mu jëm fa mu jëm moom ak moom ëllëg la mu bàyyi waa àdduna ñuy xël-xël yi waaye bu ko nekkoon caabi Sëriñ Mouhamadoul Mountakha balaa kenn dugg moo lay ubbil waaye ak yéwén ci daraja li ngeen wax léegi ne hôpital gendarmerie muy police di tribunal ndax sëriñ bi yéen xam ngeen ne moom nit rekk la xam xamul ñu ne kii lii la mbaa lee la mbaa lii doonal nit ku moo xam ne saa su ne mi ngi ñaan yàlla na mbindeef yépp di am jàmm waaye muy ñaan it képp koo xam ne nii bu soxla jëmm jooju yi accès ci moom du faju kookee yàlla bu mu ko gis kooku mooy jëmm ji toog sëñ Babacar Mbacké mu kabaro moom de la ma sëriñ bi wax ne ma moom de li ko sunu borom defal xaasam la ku sant Mbacké ku ne bëggoon nga ko Cheikh Mouhamadoul Mountakha moo ma ko wax
waaye sunu borom moo ko baaxee muy xaasam mbaa xam nga ne man dama koy bëggee keroog laa jàpp baatu bëggee bi ma doon for ci mbedd mi ndekete alali sëñ bee da koy dund ci sëñ Babacar ñu nit ñu tàbbi ca biir di ko bëggee kon su fekkente ne bis bu mel nii ci nit ku mel nii ak ni mu foogee kóllëre li mu seq ak sang bu tedd bi di màngaan fu nekk fekk na fa sëriñ bi fu nekk sëñ bi fekk na ko kon suñ demee ba bis bu mel nii am di bisub lislaam te kenn ku ci nekk xam nga ne muhammadu rasulullahi xaadimu rasulullahi kenn mënu koo dindi yàlla def na ko ba pare ku ko bëgg a teggi da ngay sonn dogalul sunu borom pire boo xam ne nii kuy doomu aadama kuy nit te nite saa su nekk da nga koy nangu sëñ bi di dox ci cër boobu kon nag Mbàkke yàlla na la yàlla dolli jàmm ci lii nga fonkee kóllëre sëñ Mangane mi nga xam ne te ne nii moom lañ fekk si muy mbokk di xarit di wëllëre mais accueil bi nga def bi ñu accès ne dara dàqul loolu dañoo wax ne nit gisoo ni mu toogee nii gis nga ko ni mu toogee nii boo ko xoolee rek kontaan bi ñu accès nu raw noonu la ñu teeroo dañoo wax ne aw ñam ak teeru gan ci xar kanam la ni loolu nga nu defal mu ruy lool ci noonu kon nag jëmm yi nga xam ne ñoom dañoo jiitu yàlla leen suñ borom xaare àjjana di ngeen yàgg fi loolu te wér ànd koog sëñ Babacar Mbacke mu kabaroo ñoo ngi leen di sant di leen gërëm kon nag muhkami tanzil iqra bismi rabbika allazi xalaqa al insana min alaqin na'buduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nusalli wa nusallim ala alladi balagha risala wa abal umma wa nas'al abba wal xaadirina wal xaadiraati awdifu ilaykum aska taxiyaati assalaamu min allahi aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu bokki jullit yu tëdd yu baax yi fi teew sunu mbokki taalibe yi sunu mbokki pas-pas yi ginnaaw bi ñu sant yàlla suñu borom subhanahu wa taala julli ci sangub sang yi alayhi salaatu wa salaam noo ngi sant ak gërëm sunu yaakaar yi tey ëllëg Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul di ñaanal ak ziyaara asaaxibul fadila Sëriñ Tuuba Cheikh Mouhamadul Muntaqa mi fi toog jataay Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul di ñaan sama borom yàggal ko fi loolu te mu ànd ak wér ba li mu yéene liggéeyal Sëriñ Tuuba ci lislaam yàlla may ko mu def ko ci tey bakkanam te ànd ko mbooleem njabootug Sëriñ Tuuba gi mbooleem taalibe yi ak mbooleem jullit ñëpp waaye di jagleel ab nuyoo maam Seydil Hadji Malick ci kaw suuf Sëriñ Babacar Sy Mansour te di ko ñaanal yàlla sama borom yàggal ko fi ba mbooleem yéene maam Seydil Hadji Malick ci lislaam yàlla na ko àggale te ànd ko mbooleem taalibe Alaaji Malick yi di siyaare mbooleem kilifa yu tedd yu baax yi nekk ci biir barab bi di ci jiital sunu sangu bopp sunu kilifa di jàmbaari islam dis gor muñ te yaatu la wet yaakaari ñépp nga ngir doo gant doo gënale di asidixuhu mu kabbaru sëriñ Babacar Mbacke ibnu sëriñ Moussa ibnu cheikh Mouhamadul Bachir ibnu cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul di jël mbooleem nuyoo jullit ñi nekk ci biir di ko teg ci loxoom di ko teg ci loxo imam mi nga xam ne moom la yàlla awale bis bi ci moom waaye di siyaare bu baax sunu magum daara mi nga xam ne yitteem jëpp ci tasaare lislaam la di tafsir Abdourahman Gaye di ko ñëpp xam ci yaatal lislaam ak mbooleem ñu baax ñi xëyal lislaam te ne ci biir barab bi di siyaare mbooleem taalibe yi nekk ci biir te ànd ak Sëriñ Babacar waaye di siyaare suñu mbokki saalixaat yi nga xam ne ñooy jigéeni lislaam kenn demul bàyyi leen ginnaaw lu baax rek lañ bëgg ñu ngi ñaan teewaay bi yàlla na doon ngërëmul yàlla ci ñun yàlla na doon jéggal yàlla na doon jotub bàmmeel yàlla na doon ngërëmul sama borom lu dellu gannaaw dootul amu yoon noo ngi jéggalu bu baax kàddu yi ndax kat bokk ak sa kilifa jataay du warteef ci ñun ba jël kàddu di fa amu yoon waaye nag bokk luñ dul séddoo dañu koy rafetal
waaye dañoo dégg ci sunu sang bu baax ba di Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul moo wax ne ak bëgg ñu ne tekk mu ne baax na lool ci mbir mu mën a doon waaye xama ko gën Sëriñ Tuubaa ne te xam moom yi fi mu ne li muy baax coono bu nit daj ci àdduna ngir xam ba jàpp ne xam nga sëriñ bi nee na war ngaa daj bu ko raw ngir xàmmee daal ne ndax xam ngeen rab woowu ñu naan weñ ñu ne ko waaw Mbàkke ñu ne ndax xam ngeen lu ko taxal lab ci bagaanu soow ñu ne ko déedéet mu ne moom weñ wii di naaw day xam na ne leget gii soow rek la def mu bëgg caa jariñu waaye ñàkk gum ñàkk xam moom weñ yi yoon wu muy jaar ba jariñu ca soow ma moo ko yóbbee mu lab ca soow ma te waru caa lab te lam gam lab ca soow ma moom weñ bi te waru caa lab du tax mukk ñu tuur soow mi moom la ñuy dindi teg ko ne jariñoo soow ma daal di wax ne ñaari xeeti mbaax dafa am nit ku juddu fekk say mbokk baax loo baax du doy waaye ku juddu fekk say mbokk mel ne neen loo baax ëpp na mais am na ci nit ñi ñoo xam ne dañ dul def teewlu seen digganteeg ñoom waaye li ñuy nuru ko doye di mbaa ñu nuru ko yées ci nit ñi de ñoo gën seeni bokk ne nit ñi dañuy jaawale ñaar te bokkuñu muy alal ak mbaax ma di leen yëgal ne baax a fi jiitu alal moom démb rek la xew ak barke te koo xam ne baax nga ba xaalis xewagul alal xewagul xaalis mënulaa yokk dara mënulaa wàññi dara xaalis ki muy jariñ ak di ko wàññi mooy ki nga xam ne bu ko amee lañ ko ci boole waaye bu ko amul kenn du ko ci boole kooku la xaalis di jariñ waaye koo xam ne baax nga ba xaalis amagul yow xaalis mënulaa yokk dara mënulaa wàññi dara maa ngi leen di dénk ngeen saytu ak mbaax te sax ca te xam ne leneen lu fi waaye mën a saytu ci yéen lu dul ak mbaax ab kàccoor a leen koy ëppale Sëñ Tuubaa nee na ab kàccoor lu mu bari la du am lu baax Cheikh Ibra Fall teg ci ne Muse gërëm na madame ñu ne tekk mu ne te dañuy ànd faatu dem sawara loolu nag bokk na ci mbiram moom mii di koo xam ne mën nañ ne doomi Cheikh Mouhamadul Muntaxa la ndax baayam ak Cheikh Mouhamadul Muntaxa noo bokk benn baayam ak Cheikh Mouhamadul Muntaxa 1966 lañ jóge fii Sénégal dem baytullahil haram siyaare ji rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam booba yaakaar naa man feeñaguma jamono waaye sama baay ma ko wax ni ma sëñ Moussa Mbacké ak Cheikh Mouhamadul Muntaxa 1966 lañ ànd dem aji Makka tal mukarrama joxe ji seen farata maam Thierno Ibra Faati wax ne di rakki Serigne Touba day li may yi di bari fi mu ne jóge ci yàlla ku ne di tudd may yi Serigne Touba yi na leen wóor ne daa dëppook jikko ndax bu dëppoo woon ak jikko ji ko yàlla jox de la daloon yonent yàlla Muusa ak Haaroona ca seen nit ña dana dal Serigne Touba ci nitam ñii ndax dafa am ñetti xeeti nit ñu nekk ci biir nit ñi ñoo xam ne kenn du leen yilifi ab juddu kenn du leen yilifi sa jëmmu présence waaye ci sa jikkoy bopp nga leen di yilife muy buur ak ceddoog boroom barkeeg boroom xam-xam ñooñu juddu yilifu leen jikkoo leen di yilif Cheikh Mamadou Moustapha maamam ju baax ja daa ñëw tàggu Sëñ Tuubaa ne ko man di damaa bëggoon a dem seeti mbokki Kajoor yi Sëñ Bàmba ne ko dikkal ma yab la yaa ngi seeti ñu jàng ba noppi di jëfe seenum njàng foofee de boo fay dem bu fa yóbbu juddu yóbbu fa jikko waaye jikkoom jooji mooy li ñëpp di seede ci moom xam nañ ko mag xam nañ ko njëkk a juddu xam nañ ko njëkk a bokk ak Cheikh Ahmadou Bamba ci ñim bokkali at waaye mën naa waat ci alxuraan na xamuñu ko gën te du juddu bi de ndax magu fi rewu fi waaye nag làmboo na jikko yoo xam ne li ko yàlla defal sama borom waxu ko moom da koy jëf nit ñi di ci teg seen bët te kenn koo xam ne mas naa jëflanteeg yow te lislaam rek boole leen ren ba déwén nga xam dara lum la wàññi ci sa dund man xawma ko du wax lu ñaaw du sos du wax lu dul dëgg du jaxas ak bokk du wax ci kaw di wax ci suuf du abbu du ñaan du leb du bindub leetar nga wuyu ko mu sas la ne dama bëgg musuwaar lépp lu mu baax la jox na ko way juróom Cheikh Ahmadou Bamba di Cheikh Mouhamadul Muntaxa moo ko yar tàbbal ko ci loxoom ki mu njëkk a gis ci leeri boppam tey jii moo ne ca buntu nekk Cheikh Mouhamadul Muntaxa di ko taxaw doomi boppam mi moom jur ab taw moo ko wutu ci Cheikh Mouhamadul Muntaxa ngir liggéey bii nga xam ne sëriñ bi sumb na ko ca Saalum ak Poroxaan ni ko ku baax ki waxe bu bokk ca ña ko cay wutu jumaa jii ci Kaolack ci Ndorong ñëpp xam nañ ko lu yàgg la ci Sénégal bi ko Cheikh Mouhamadul Muntaxa di toj mbooleem la ca war lépp ci loxoom la ko teg
loola képp bu ca nekkoon te ñëwut ci bis bi doy na aw lay ndax bu ne kat biñ màggalee Poroxaan ba ci suba ga sama baay daa jógee Poroxaan jëm Tuubaa dénk ma jumaam jooji ma di ko ko liggéeyal tënkoo na ko ba tax mu wartu woon a mën a ñëw am na lu wér lu ko tënk waaye xam na ci yéen seenu bëgg lu baax ak bokk gii nga xam ne yàllaa ko dogal min xablu lu jiitu li tey ndax nii ko ñu baax ñi di waxe ci ñaari taawi Maam Maaram Mbàkke di Ahmadou Farimata ak Cerno Farimata Ahmadou Farimata moom la maaram njëkk gis moo jur soxna Abi Mbàkke mu jur maam Ousmane Si mu jur maam Seydi Hadji Malick Cerno Farimata may rakkam moo jur ngañ mu jur xëri mu jur Safiyatu Ñang mu jur maam Abdou Si Dabaax seenum caat mooy Balla Aysa moo jur Maam Mor Anta Sali ak sëñ Mbàkke Kajoor waaye dafa am leneen lu ci nekk loo xam ne bëriwu ma ne sax ne sama sang si ma bokkal Cheikh Ahmad Tidiane ak maam Seydi Hadji Malick xam nañ ko ndax maam Mati Ñang mi jur maam Awa Buso na leen wóor ne maam Ousmane Si ko njëkk a denc bàyyi Alaaji Malick dafa bokkoon ci ñi yàlla may ñu xam la xew suba bi muy waaj a faatu di gën a génn jamono mu ne Mati Ñang mii daal du ma ko yor gërëm ko mu liggéeyal ma liggéey bu rëy bii mu ma liggéeyal ci lislaam ba agsi fii yàlla wan ma ne ma damay dem barsàq ba noppi ma fi bàyyi Mati Ñang su ma demee ceddo yi di ko jël loolu duma ko def lànk naa dama koy yeewi iddaam mat ma fasal ko sëñ bu soobe noonu la demee maam Ousmane na ko fasal moo yeewi maam Mati Ñang idda ja jeex mu fasal ko sëñ bu soobe am ci soxna Awa Buso mu jur Cheikh Mamadou Fadal kon ban dalee ànd yàgg na dañuy doog a daje loola moo jiitu lii beneen ba ca topp maam Abdou Kumba Aan Ñang ku ko xam-xam ne ca buur Jolof la bokkoon Abdou Kumba Aan moomu fi mu ne moom it moo jur sëñ Afiye Ñang moo njëkk a yor soxna Awa Buso lu jiitu Cheikh Madul Xaddim di yor soxna Awa Buso Abdou Kumba Aan Ñang moo ko yoroon Abdou Kumba Aan wàlliyu la woon nekk ca Jolof gu baax googu ngeen doon wax daa xëy bis yow julli fajar ba noppi ne ana Awa Buso mu ne ko Ñang Balla mu ne ko ñëwal ñu dikk mu ne ko man de Awa Buso damay faatu mu ne ko bisimilah jàmm sëñ Abdou lu ko waral mu ne ko dama gént di gis nga jur doom ju daj àdduna ma seet ci pays dem dikk ñu ne ma doom jooji dana sosu waaye yow Abdou Kumba Aan doon baayam te man li ma fas ci sama xol mooy du ma la fase kon damay faatu Mabba Jaxu Ba nii maami sëriñ bii woote xeex ca Mbàkke Bawol ñu takk téeméeri naaru góor Abdou Kumba Aan ko jiite ba mu àggee moom la njëkk a door balu fetal mu faatu moo jur si ñaar fii ñang ba mu liggéeyee ba yàlla dogal sëriñ bi sanc Mbàkke Kajoor bay wër diggante Tuuba ak Daaru Salaam soxna Penda bu yo Jóob ni sëriñ Tuuba bind xaala taalibullahi rida wal xubul yuusi muridatuhu zawjata ammi Penda Jóob xafarallahu lana walaha Penda Jóob moom yi moo togg ba indi soxna Aminata Lo dellu dem ci sëñ Buso bi ñu dellu ci soxna Awa Buso kon jataay bii jataay Cheikhul Xaddim la jataay Maam Seydi Hadji Malick la yéen ñi ko def war ngeen koo def ki ngeen ko tudde war ngeen ko tudde ba ngeen dalee ànd ca xaaba xaw seeni day ca arash yàgg na da ngeen di doog a daje waaye noo ngi ñaan ci barkeb baaxam gii barkeb leeram yii barkeb ngërëm lii mu am ci baayam barkeb ngërëm lii mu am ci mbokk yi barkeb jub gi mu jub barkeb salabal xal bi xol bu rafet bi mel ne projecteur bi ko yàlla defal ku fi teew yàlla sama borom fóot say bàkkaar ku fi teew ren yàlla nanga fi teew déwén yàlla na sama borom faj mboolem aajo yëpp teew nañ fi it ci turu moom mii nga xam ne njabootu Cheikhul Xaddim gi ak njabootu cheikh ya toppoon Serigne Touba di ay ndaw toll ci jamono tudde seen bopp kuréelu ànd sàmm wormay Serigne bi sàmm wormay Serigne bi nag mooy sàmm wormay Alaaji Malick mooy sàmm wormal maam Seydi Ibrahima Niass mooy sàmm wormay Limaamu Mahdiyullaahi ndax lii rek lañ fi dese ñag bii rek lañ dese ci Sénégal kenn defalul yàlla lu jar mu def la lim la def kenn demandé wul yàlla ne ko fii laa bëgg a juddoo xad jaxala allahu li kulli shay'in xadran te inna allaha yafalu ma yashaa'u fa'aalun lima yuridu yooyu yëpp di dogal yoo xam ne dara munta am ci jaam bi lu dul ndogalu sama borom kenn ku ne fa nga féete yàlla la féete fi féete waaye jotaay bii neex na Cheikhul Khadim neex na maam Seydil Hadji Malick neex na mboolem ku yàlla mës a gërëm neex na it mboolem ñi leen fi nekkal nañ ci gën a jàpp gën a booloo doon benn bañ a may seytaane benn bunt lu gën a rafet lii gën a seddu xol amut mboolem li fi teew jataay bi ba ñu accès liñ ci filmé lépp
yóbbu nañ ko ba Touba njabootu sëñ Touba gi téléphone yaa ngi wàcc di toj fi mu ne ndax bégte munu bég ci taxawaayu sëñ Babacar ci lii mu def ndax amuñu lu leen gën nit bokkam te sëñ Touba daana wax ne nan ma wattu ci sama bokk yi ndax mbokkat nit rek laa ci te luy naqari nit ci mbokkam damay naqari ci sama bokk te ku ci jàppanteeg sama bokk mën nga jàppanteel te man de ku jàppanteeg man baa lay song duma ko yëg ñu ne tekk mu ne te da ngeen ma wattu de man xajuma ci yenn yeel ñu ne tekk mu ne te xaju songante sax nag taxuma fee ñëw te mbokk yi ba mu koy wax mooy mbokkam yi mu taxawandoon lislaam kon ñoo ngi ñaan yàlla nañ ko teewee at yu baree bari ko fi teew yàlla sama borom faj sa aajo yàlla yàggal fi Cheikh Mahamadul Muntaxa ak kilifa yi lislaam yi yàggal fi seen njaboot gi li yàlla ba leen ci oto bi suñu kilifa yi yàgg fi ko tawat yàlla yàlla faj yàlla féexal xol yi gën ñoo tàppe doon benn seytaane bañ a am ci ñoom yoon gaa yu baax ñëpp àgg ba ca àggukaay ko ñu ngi tuubal yàlla wasalaamaaleykum wa rahmatullahi mbokk taalibe yi mbokk jullit yi sëriñ bi nee na ñu ngi sant yàlla bu baax di musluwaat ci saytaane yi bu baax nee mi ngi julliwaat ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam di yeesalaat sunu njëbbal ak sunu taalibe ci sunu sëriñ bu baax bi nee di nuyu imaam yi fi ne di nuyu chef de quartier bi fi ne di nuyu sëriñ Mouhamed Mangane di ko sant te di ko gërëm nee di nuyu kilifa yi nekk ci jotaay bi yëpp di nuyu mbokki boppam yi nee di nuyu mbokki boppam yi jóge Touba di nuyu Serigne Saliou Mbacké mi nee mi ngay muy wax ne moom mi nga xam ne mooy jëwriñu ñi nga xam ne ñooy sàmm war may sëriñ nee ca STM dong lañu gisee bis bi di ko waaj ba tax nu bàyyi seeni yitte ñii jóge Touba ñii jóge Dakar ñëw ci bis bi ne ginnaaw bi nga xamee ne lim nañ délégation bi nga xam ne ay mbokki boppam lañu ne li Serigne Saliou wax léegi rek taalibe yi seeni tànk banku na waaye seeni xel bankuwul ne boo jógee nag ñëpp jóg say mbokk jóg ay mbokki jaambur jóg booy lim say mbokk na nga limit mbokki jaambur ya nga àndal tudd nañ sànq Buuba Ndom mi toog di secrétaire procureur ci Kaolack di mbokkum taalibe tey xarit di soppe Serigne Gora Seck mi ngi nii mu ànd ak moom di wëlëre mu yàgg ca ndaw ba nëga ni Serigne Saliou Diop entrepreneur mi ngi nii toog Serigne Fallou di ba mi doon wax Baye Makhtar Tall di doomi boppam jëwriñ Ñangar Sarr ne bu tuddee gos may fii ci taalibe yi féete Thiès tudd Fallou Diop tudd Mouhamadou Lo tudd na njaboot gi yëpp ne mi nga ànd ak ñooñu ñëpp di nuyoo Serigne Tafsir Abdourahmane Serigne bi mi ngi lay nuyu bu baax mi ngi lay ziar te di la jox sa wàccuwaay ne lii ngay def te mu nekk dëgg ci yow moo tax jullit yëpp maa sa bëgg nit da ngay gëm li nga gëm te téye ko waaye nga fonk li sa mbokk gëm nga wormaaleel leen ko ne te loolu yi moo ne fi yow ne loo wax ci Baye Niass wax ko ci Serigne Touba ak ñeneen ñi mel na ñoom teewul ñëpp nañ xam ne waa kër Sidi Alaaji Maalik nga
ne léegi nag ba nu waxee li mu bokk ak Serigne Touba boobu ba léegi ne buñ ne waajuram bu jigéen day Maba Jaxu Ba mooy maamam war na noo xam ne kon moom ak Serigne Cheikh Tidiane Cheikh Abdoul Aziz Serigne Pape Malick ñoo bokk benn néegu ndey ñooñu mooy ay nijaayam ne waajuram bu jigéen néegu ndeyam mooy kër Cheikh Adama Kan ca kaw la te xam nañ ne ñooñu ñooy nijaay yi ñii kon ñooñu ay nijaayam lenkalanu bu ñu naawee rek mu naaw ne wet googi da caa bokkaat Babacar Ba lañ ko tuddee ancien ministre des finances nekkoon nijaayam nekkoon wëlale baayam lool moo taxoon ñu tuddee ko kon ñëpp xam nañ ne foofu it am na fa cër bu muy jiitaloo di ko saxoo te di ko saxoo ak yee ca ginnaaw booba Serigne Cheikh Tidiane Niass mi ngi fi yàlla na ko yàlla fayal nuy waaj màggalu Tuuba xale yi dem di fa def ak safar xale yi Medina ye génn fa ñu dàppan ba ko police woowee man mii la sëriñ bi yónni maa dem xale yi Medina ye ca jot a gaañu xale yi murid ya fa jot a gaañu ñu taal oto ba dem fekki leen hôpital def la war ci ñoom ci guddi gi commissaire jàpp ne xale yi dañuy génn dem fayu ji mu téyewaat leen ca biir kër di waxtaan ak ñun te dinu naat fexe ba waxtu wa jeex 3 heures du matin ñu doog a dem tëri bi ñu jógee màggal ci la commencé bu ñëwee bis bii bu delsee ñu gàmmoo sëriñ bi soññ xale yu murid yëpp dem ca rajo local ya fa ne woote ba ñu dem bale ji Medina ngir bañ rek féewaloo dem ci diggante te dañuy gàmmoo ca pénc ma loolu buñ koy def rek bëgg a won ne murid bi ak dëkk la tiijaan bi ak dëkk la xaadir it ak dëkk la yoon wi nag mooy islam caatum Sëriñ Tuubaa Cheikh Mamadou Mourtada daka daa wax boo masaan la ko murid wala leneen rek da lay wax ne la déedéet diine moom diiney islam la rek loolu yi la ko daa waxee naka jekki kon ñun dañoo war a tënku ci ñoom rek lii nag sëriñ bi ne am na ci mbégte ngir tënk ko rek ne ñëpp a yàkkamti Cheikh Abdourahmane bi ne bu ko defee mi ngi ñaanal Abdoul Karim Mangane Cheikh Mohamed daa am ñaar yoo xam ne da koo teel a bàyyi xel te musula koo wax Sénégal dañoo bëgg ku am xaalis te mën a ragal ku am xaalis wala ku am dara te kenn dajee jar ta ragal ku dul suñu borom rek moo jar a ragal mu gis ne mës ngaa wax ak Abdou gëdd ko musoo am faiblesse ci kanamam ne looloo tax mu bëgg a mottali kóllëre gi ak yow ndax du dox ciy caaxaan doxut ci ak ragal loolu da koo teeloon a gis fi yow moo tax mu jàpp la ab it sëriñ bi seqoon naa moom lu ne amoon ci sëriñ bi yaakaar amoon ci sëriñ bi kóolute am ci moom ak cofeel ñépp xam nañ ko bi muy mujj fii di dem Côte d'Ivoire woonu sëriñ bi ba sonn boobu daa waroon dem France ak bon xale yi wax leen ñu ñëw jël si ko mu àgg foofa doog a dem France ndax Mbuur la waroon a jógee dem France
mu dem bay na por foofu mu yoon wa comme bisu tey bii nii Seexul Xadim seere na ne France la ko waroon a fekk doomi Seex Mamadu Muntaxa ji mu yor dafa amoon rendez-vous médical bërki démb la dem Sëñ Abdourahmane Fall mii moo ko yóbbu ndax loolu yi bugg la ko woon a wax waaye daf lay xamal ne rek am na fu mu la teg te jox na la worma ji Seexul Xadim seere ne looloo tax ànd ak moom dem waaye fan yi incha allah bala ñoo màggal des na fa dem seeti ndax boo yoree sa nawle sa moroomu su góor ngeen ànd fanweeri at ak nangam bàyyam di sa kilifa di sa lépp fu mu tawatee rek war nga faa taxaw waaye ñàkk a xam nu muy def bis bi rek la looloo tax demul kon sëriñ ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm bu baax kàddu yi nag lu mu bari bari ci xol rek lay jóge te it xam na ne ci xol lay jëmaat ci li mu wax sànq muy moom ak ñi mbokk nekkal ci baas bi ñëpp a yàkkamti sëñ Abdourahmane mi sëriñ Abdourahmane mi mu ne dafa bëgg ñun ñëpp nu bokk ko teewlu ngir àggale li muy wax ñi dëkk Kaolack xam nañ ko bu baax mbaar ma ñuy defar Médina ba sëñ bi déggee ne dañ ne déclaré ne ku mën a kuule ñëwal ñu fay la ku mën a takk feeraay ñëwal ñu fay la daal di jóg laxasaayu dugg ci mbokk taalibe yi ña cay takk feeraay yëpp mbokki Baay Faal yi ñu dem kuule mbaar ma ci benn fan sëriñ Abdourahmane mii fan yi mu ñëwee Kaolack ñaari weer ñetti weer ci ginnaaw mooy ba ñuy kuule mbaarum kaneen ma te janvier ba keroog bañ koy kuule dafa jigéen ñi ñëw mu ne leen kan ngeen di jël ñu ne teg xam na la seen xel ne woon ndax du woon daayira lëfi mbootaay la yaakaaroon nañ ne ab murid la leen di wax ne moom moo leen tegtal ne dem leen ngeen jël seen Abdourahmane jël juróomi junni jox leen ko ne leen ko woo leen ko téléphone te wax ak moom fu ngeen toll it nañ ko yëg luñ ci war a mot te des na ko mot ngir lan la fa kee di wax rek moom nga koy wax te lépp daa jëmul fenn fu dul fi yàlla ak yeneen ne foofu rek lañ pare foofu yi lañu ne lu teelu nekk murit ne kii nga xam ne moom la Sëriñ Tuubaa bëgg tuddee ko njaboot yépp taxoon koo génn dëkkam moo fi bàyyi sunu maam Alaaji Maalik moo fi bàyyi sunu maam Ablaay moo fi bàyyi it bàyyi maam Limaam kon bu ko defee nag ñun ñëpp jamono daa toll foo xam ne nan koy gën a rafetal nan gën a booloo ñun ñi nga xam ne dañoo mujjee puso bi nan fexe ba mu yàqoo fi nun maam Abdul Aziz ku dem ci Saalum danga fa fekk photo bu mu ànd ak Serigne Moussa moom Cheikh Mamadou Bachir daal bëggoon Serigne Moussa defoon ko doomam daawul ñëw Dakar mukk di demul kër Serigne Moussa Serigne Moussa it waa Jaksaaw miinoon nañ ko waa Tiwaawan miinoon nañ ko ne bu Moussa na am vacances ñëw Kaolack maam Abdou it bu Moussa ñëw Kaolack taxawaay ba muy taxaw baayam ya taxawaay boobu rek la koy taxaw ne loolu nag warta réeree fi nun kon nan ko gën a jàpp te gën koo sàmm te gën koo taxaw loolu lañ amoon lu ñu wax Cheikh Mohamed bis bi moom bu ko tujjee sax doon turandoo ndax danaan li nga bokk dañ la koy yëgal nga participer ci nit ci ñëpp di participer waaye kenn waru la caa jox bu lekk te mbokk àllu yàlla
te mbokk am na ba noppi sama digganteeg yéen du jàpp bàyyi du xam di fàtte ñam doon àndal ci daara ja di ànd ak ñoom ba ñuy gone ba léegi ñooñu lay àndal ku ko xamit ci loolu yi nga ko xam dara réyut ci bëtam waaye tamit tuutiwul ci bëtam bu xasee jàppit jàpp na te jàpp na la yaa Muhammad te du la bàyyi di ñaan doomam jee nag di alaaji màngaan yàlla suñ bàyyam baaw fan yàlla na yàlla woyofal yan bit ci kaw Abdou ku yoroonu njaboot la ku yoroonu njaboot la musta gëmit ab nasaraan ba ci tawat ji ko yóbbu yàlla seer ne musu koo gëm comme bi muy am na dafa fekk sëriñ bi Turki Covid bi moom mu fekk ko Côte d'Ivoire mu fekk ko Nigéria ñuy waxtaan bu defee appel vidéo gis mu takk masque day ree sëñ bi ba sonn ne ko sëñ bi di koy donga daara ji ba léegi bàyyi woo ko ndax lii am na ndeke loolu la suñu borom nangu nam manti ma bu baaxoon te woyof ku mënoon a sonn ci jaamu yàlla yi ne ku mënoon a liggéey ci jaamu yàlla yi ndeyjoor bi daawul fekkanteeg càmmoñ bi mukk ci àdduna ne lu ko ay mbokkam seeree it sëriñ bi mën na koo seeree daawul waxtaan ci 10 minutes wala 20 minutes su amul jot day bàyyi ba mu jot rek woo sëriñ noonu la daa waxtaanee ak moom kon kooku dem bàyyi ko fi muy seetaan ak njabootam mu koy bàyyi ak njabootam du ko def mukk ci àdduna lu ngeen nekk it sëriñ bi fas yéene na koo ànd ak yéen keroog ba mu jëlee décision bëgg a tukki ñëw ñuy bale fii ci Thiès juróom-ñaari bis lañ jëlee Kaolack bokkut ak oto yu ndaw yi te loolu tey jii la ko gën a mën Tabaski jii ñu jógee jëm ci tam xarit ak xataay bi loolu yi rek la waaye bu déwénee soo koy baas moom na nga ko baas mu jóge fii ba fa taliba ndax loo ko def dana toggal boppam dana dalal ay ganam ñu àndaat ak yow ci guddi gi bii wasalaamaaleykum wa rahmatullah programme bu mu amit day fexe ba ñëpp jaxasoo ngir bañ réeroo di am ci diggante yu bari kon sëriñ bi am na mbégte mu baax sant na baax nee bi ngi sant doomam xaritam Mbay Kanji nan ñaan yàlla fekkee ko déwén rek tafsir sëriñ Abdourahmane sëriñ bi nee nga ñaan ñu fekkee déwén ak jàmm insha allahu rabbi ñu ngi sant bu baax tey jébul yàlla ngeen delluwaat ci jàmm ci barke Cheikhul Khadim ku mel ni it noonu nga ko waxee rek sëriñ tafsir Abdourahmane Gaye di jàngale ci lislaam doon jëmm joo xam ne lépp lu mu la wax dina leer nañ sa bopp kon nag li ñu def rek moom nag xam naa duy waxtaan mën naa dem ba terminus di gàtt kon fii faaw mu defar ko waaw fii faaw mu defar ko ndax yenn saa yi bu rakkaajoo mën naa dem terminus dellusiwaat te sët baa ngi fi nga xam naa ne fii sët baa ngi toog moom heure bu ne mën naa rakkaaj nee na sët bi toog muy rakkaaju baax na xam naa la de bisimilah bu ko defee rek ñuy ziyaara suñu monsieur le maire Seer Mangane di ko joxaat wàccuwaayam bu baax a baax a baax moom la ñu waroon a jox kàddu waaye moo demee ngaañ leen ko am kàddu bi direct de tafsir Abdourahmane kon nag tafadal bisimilah. Allah
الحمد لله مجدد الأعوام عاما بعد عام الذي افتتح بأفضل الأشهر شهر المحرم هذا العام وأجزل فيه الفضل والعطاء والإنعام وفضله بالعشر المعظم في الجاهلية والإسلام أنجى الله فيه موسى الكليم وأغرق فرعون اللئيم فتبارك الله الملك العلام والصلاة والسلام على المبعوث رحمة وهداية للعالمين سيد الأولين والآخرين سيدنا محمد الذي قال وهو أصدق القائلين المؤمن للمؤمن كالبنيان يشد بعضه بعضا صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وخلفائه الذين سادوا الخليفة عجما وعربا ورضي الله عن تاج العارفين وممد كل أولياء الرحمن صاحب الختم والكتم مولاي أبي العباس أحمد بن محمد التيجاني السالمي سقانا الله من فيض بحر نوره الرضواني. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. mbokk yu tedd yi teew ci tant bu tedd bi góor ak jigéen mag ak ndaw jullit ak fudul jullit ñu ngi nuyu ñëpp kenn ku ne sa tur ak sa sant ñu ngi jiital ci nuyoo bi suñu sang bu tedd bi Serigne Babacar Mbacke mu kabbaw ñaan yàlla yokk fanam ak wéram man tur wi laa doon dégg waaye bi muy nuyoo gisuma ma dégg ñu ni Mbàkke ma ne man kat Serigne Babacar Sy Mansour bu doon nuyoo gisuma
dem toog duma xaar mu jóg di ma nuyu maa koy fekki te dama ni ku ne Seydil Hadji Malick laa yaakaar jël njabootam teg ci kaw roomu njabootu Serigne Touba te tegoo leen fa nga teg njabootu Hadji Malick du dëkk waaye bi mu waxee bu sant woon Mbàkke moom ak ñi mu àndal bi mu waxee rek fa tabarakallahu jar na raam Cees ba Kédougou ndax li arab naan bi jiddi la bi jaddi kulla muddin wa al jabdun bila jiddin bi muddi ci kooku baax moo ko may li mu am gannaaw dañu doon nee li mu doon ci maamam Mbàkke yal na fi yàgg ci ànd ak wér ñu mel ni yow dañu war di génn doon teree fa ngeen ne baax na waaye ñu mel ni yow da ngeen a war di wax ndax seen wax moo tax Sénégal li ñu ci am ñu am ko ci gàmmu gi maa ngi nuyu Xaaji Ngañ Ndaay wala boog ma nuyu Alxaaji Abdul Aziz Mbaay woo na ma dañu jàpp gàmmu gi ba pare kilifa yi jàpp gàmmu gaaya mu dem gaaya mu ni ma mag ngañ ñoo koy teewal fii nuyu Xaaji Mouhamadou Lamine ma gaan ni lay dugg ci gàmmu gi waaw damay laaj de ndax man 5 heures laay wàcc gàmmu lim nga bi ma sëriñ bi jox fi ma ko def fii laa ko def te bi ma koy dugal dama ne nii sama loxo mu dem ba cat ba ma yéeg ni sës la ma bàyyi ko daal di téye cat la ndax bañ sama loxo génne waale ko doog ni nii taxul sama xel dal de ma ni nii ndax waddul fii ndax ñoom léeg-léeg bu ñu ma joxee dafa am lu ma koy def te man xam naa li mu may jëriñ moo tax du ma ko jaxase damay laaj dafa mel ni dugg nañu ci at mu bees at mi mooy 1446 bi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam gàddaay ak léegi am na junni at ak ñeenti téeméeri at ak ñeent fukki at ak juróom-benn du loolu tey la ñu am ci at mi juróom-benni fan du loolu muy weeru muharram tey la 6 defe naa ni suba mooy la 7 muy altine mooy la 8 talaata mooy doon la 9 àllarba mooy asura ci ñenn ñi ci ñun waaw yow boo doon tëdd nga jël sa téléphone branché nga xool ko muy chargé courant coupé wul nga yeewu fajar booy débranché xool batterie looy gis batterie bi am ko laaj dama leen di laaj de 100% mooy batterie bi fees na dell am na 100 waa bi nga yeewoo nga débranché yaa ngi 100% yéen loo wóote kuuyu boo demee ba boori seen kër boo xoolee du wàcc da ngay dem ay 50% 60% ngay Facebook di connecté ñoom seen boo demee bay tëdd nga di xool mu am 2% nga dem ba mu yàgg nga guddee tëdd fayoo téléphone bi téye ko waaw boo bàyyee lu muy def lu day fay ñu ni téléphone bi fay na léeg-léeg batterie bi jaaree fa léeg-léeg du fa jaaree mooy kenn ku ne ci ñun xamal ni sa batterie bu feesoon wàññi ko na benn baax mooy dugg ci problème bi ñu am mooy dund gi bu wàññi ko xam nga téléphone bi mën nga branché ñun nag mënuñu ko branché te bu ñaareel bi mooy kenn ci ñun xamul lu mu dese woon mani amul kenn ci ñun koo xam ni xam nga li nga dese woon kenn ci ñun amul kenn ci ñun laa ni koo xam ni xam nga li nga dese woon te kenn ku ne ci ñun benn baar jóg na ci yow waaw ndax jarati na ko fi nag kon barki démb maa ngi conférence Marikunda ajjuma ji passé la am fukki fan ak juróom xale bu ñuy wax Saliou Faye 19 ans te moo jiite mbooloo xale ya ma doon conférence al yàlla dogal alxames ji moo doon anniversaire 19 ans bu jàpp juróom-ñeent fa ñu toog ci anniversaire bi defar ganaar yeeg salaat si bi ñu raxasee salaat si gis ni salaat si doyul mu ni nagal ma jël moto bi dem jëndi salaat ñu dolli ba mu demee dellu siwul ci ginnaaw camion la dugg fa ñu toog di ko xaar ñu leen dee na
waaw dama ni moom ku waxoon ni bisu juddoo mooy tombeeg bisu deewam ku waxoon ni salaatam si nga xamee ni mooy doon réewu anniversaire am ndekete réewu bit lay mujjee doon moo tax dañ ko gëm te ñoo ciy topp de yàlla na yéex kon naa am sax mu doon ma de moom rek nag laa ragal waaye mënul ñàkk ma ne ko nóot moo tax man bu ma feebaree yu neex laay def damay jooy rek xaw ma booy jooy day xam ne yow amoo fi bañ naa ko ba ma feebaree du ma tëdd kër benn soxna sama kër papa laa daan dem tëdd ca néegam di jooy fa sama papa génnee àdduna sama kër yaay laay dem tëdd ca néegam di jooy bu ñëwee lan la pare sama bopp bi mooy metti bu ma gisee may jooy dina ni kii tàppe danaa ko bàyyi tere yàlla ne wajaat sakratul mawti bil haqqi zalika ma kunta minhu tahid bis dina ñëw de bis dina ñëw de sabatiri jeex soo war a dem li kulli ummatin ajalun fa ida jaa ajalun la yastaxiruna saatan wala yastaqdimun kenn ku ne ci ñun am nga arrêt te boo àggee ci arrêt bi doo def taxaw waa ndax jarati na ko fi ñaawal yàlla ne li sëriñ bi doon wax واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا يا ولي واي نانيو اندالو جاب سي ген بوم سيرن توبا في واخدا ني فلا تعادوا من رايتم قاو يخرج لا اله الا الله سن بامني واي سما جاي كاي لين ني waxtaan yeen sama soppé talibé ñi ne ko makké ba lay sa bur yow ñu deglu mu ne ku ngeen gisati muy wax la ilaha illa allah bu leen ko mom muy do wax la ilaha illa allah Tijaan nag Ibrahima du wax laa ilaaha illallaah waaye ñun li ñu di jotale bari amul solo ci entre nii rek la aj loxo ak ubbi tànk ak wàcce loxo képp tànk kii jàpp na ne bu ajee loxoom ubbi tànkam ci la tiyaaba ji gën a bari kii moom jàpp na ne bu wàccee loxo yi képp tànk yi ci la tiyaaba ji di gën a bari waaye kii ubbi nañ ko bàyyi mu ubbi kii képp ñu am jàmm buñ noonu sax ku képp doo am tiyaaba wala ku wàcce doo am tiyaaba mu garaaw waaye dañ ni kii mooy ëppale ñi ni kii def kii lay ëppale kon ki képp li mu bëgg mooy ëppale ki ubbi li mu bëgg mooy ëppale waaye lii jar na xulu yàlla ni mooy ni ku leen damay wax ne léeg-léeg dégg ko ni sëriñ bi dafa ubbi buntu boobu léeg-léeg ma dégg ko ne yàlla nee na jàpp leen ci buubu dëgër gi ma ne al axzu ak al i'tisam ñaari baat yu bokkul la al axzu mooy jàpp kaay bàyyi bu ma defee nii lu ma def dama ko jàpp lii mooy axzu i'tisam nag mooy nii mooy wooyee ni ko mooy xam nga lii dindi ko yombul de yàlla nee na buumu islam bi ma leen boole mooy laa ilaha illallah muhammad rasulullah def leen noonu wooyee wala tafarraqu ci rajo boobu ba baax firi ko rajo bu nii innamal mu'minuuna ixwa yàlla nii ay way gëm yi ay mbokk lañu fa aslihu bayna axawaykum yàlla nii dee leen yëwanal dee leen rafetal ci biir mbokk gi rajo boobu ba baax ni ñett yi nga xam ne ñooy tax mbokk rafet amul ci benn bu xeesul amul bu sax taaru ñu ne ban ak ban mu ne làmmiñ tënk suufu tànk sëriñ bi Mbàkke yow def nga lépp dox nga jëw joxe nga wax nga te yëpp parfait waaw làmmiñ bi war a wax ba mbokk defaru ndax wax naa wax luy toj luy tas bi bokk war na koo yàq am na dëgg yoo xam ni doonte dëgg la am na dëgg yu wax yéen ñi may dëgg xam ngeen ko bu ma doon jaay rëy fit ba wax ko fii ci tànk bi gàmm gi du àgg te bu ñu gaawul man dañ may rey am na wala amul est-ce que loolu jar naa wax ñu naan la yow yaa am fit yaa ñeme dëgg yaa jos bi tey waaye amoo fit ñeme moo dëgg kon defar fa aslihu bayna axawaykum mooy nii ànd wax naa démb ca Pekes maa ngi woon Pekes démb ma ni leen gis nga bu ñu demee yawmal qiyaam bu ñu àttee jaam yi ba pare xam nga murit day neex ñu la ñuy def ànd seen góor ak seen laa ilaaha illallaah faal
Ridwaan yow tijjil buntu bi Ridwaan yéen la ñun la murid yi ba ma fekk leen foofu xam nga Tijaan moom day fiix bonjour Ridwaan parce que dañoo bëgg ay tubaab bonjour Ridwaan s'il vous plaît yéen a ñaan ñu la taalibe seen ñu ba ma fekk leen foofu xam nga ay ibaadu moom day am fit subhanallah assalaamu aleykum wa rahmatullah ya ikhwan sahaba yéen la ñëpp ñun la ibaadu yi ba ma ñëw groupe bi daje fa nag Tijaan murit xaadir laayeen ñëpp nga daje ku ne wax nga foo bokk Ridwaan Faalew ni ba ma fekk leen ko mu jekki-jekki coow li bari mu ne waa yéen la ngeen ba may tijjiloo ko tube ñu ne ko ñun la waa laa ilaha illallah muhammadu rasulullah ndekete mu jox yorul caabi bi laa ilaha illallah muhammadu rasulullah mooy caabi bi tijji àjjana man sallani xayra xadim mustafa وزمني غير خديم المصطفى وزمني غير خديم المصطفى وزمني غير خديم المصطفى قدنا الخوف بحلقه طبعا طبعا يا من يا مقول ما وزمني غير خديم المصطفى عندنا الرجوان يجب عندنا ميت صادق لا اله الا الله محمد رسول الله نرسل خير خديم المصطفى لا يكون لقاءنا لو انزل علينا الملائكه اولا فقال لقد فضلوا في انفسهم واعطيته والتبليغ يدعو من كان جدلا والانفسين ويسلم بالسماء ما يسر حمدك ما يشبه خالد ما نسيت الخاطشين ما نسيت بارك الكبار منزل النساء منزل المسيح منزل الخديم اي بسطار ما من الشمتي منزل الذي خير خديم المصطفى سلمني كما يا كار الذي نملك كرسول الله الذي اخذني المصطفى من يشبه خلقاتني لكن الذي تبلغ بعد فاعل مقدر خير وعمل الصالحات كانت من جنات الفردوس الأعلى خالدين فيها لا يبغون عنها حولا كل كان البحر مدادا لكلمات ربي يرسل البحر قبل أن تفعل كلمات ربي ويجعل بمثله مردا يتلى كان جنبات يمكن من يطلق نبيك سيدنا محمد الله إله تخون الكرام الكرامي قبل المعادلة والتوفيق سيدنا محمد عالم خوارم ربنا عجل ويكون سخط الله ربنا يكون يبكي عندنا وإن الله ربنا يكون يولي عندنا ولا يكون أبدا من ظن يكون أبدا من ظن أنه يكون أبدا ربنا يكون يتعامل مع عندك قرآن يرضي بالذي كخدمة بلا ولا تعلم بما عند رسول الله عليه وسلم اكتسبته غير الكلام والإدلال وكانت ربنا لكم صلحكم كل يوم وقالوا لي من المؤمن الحلال فإن ربنا يتوب عندك لقد رسول الله يكتب من يوم ولكم قبل لا خوف عليهم ولا هم يحزنون الذين آمنوا وكانوا يتقون لهم البشرى في الحياة الدنيا والآخرة لا تبديل لكلمات الله ذلك هو القول العظيم سيدنا عليه بالوالدين بالعبيد في الجميلة وكيف سيدنا محمد ونحكم قبل ولا ما يمنع ما يمنع من يطلب الجميع ما يجب رسول الله وعوضي عنك فسرنا ما يفكر يتكلم من خير رسول الله رسول الله يعني سبحان الله يوم الحديث سبحان الله
قدم يحفظا فناديت يا سيدان وبحل حضرتي شيخ محمد ما في جود سيدنا محمد فأنت ستكون برديت عني يا عبد سيدنا كيف تتكلم ولما يقول عن الدين mani ma dama gis situation bi nga ne mu ngettee nga tëye di tàgg sama maam rasulillahi ma dem ngir këram la yow xaadimu rasulillahi صلى الله عليه وسلم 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 الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما حكموا جميع الانبياء من الابد محمد سيتصفنا خياط حكموا جميع الانبياء سيد أبا كاسم لو من ليه وكين يجمع الله بمالك سيد أبا كاسم لو يقول بالأصبع سيد أبا كاسم لو محمد مغاياي سيد أبا كاسم لو الحمد لله هذا الشيخ سيد أبا كاسم لو رئيس الولاء سيد أبا كاسم لو يا سائدا في شبكي سيد أبا كاسم لو يا صابعا في بركي سيد أبا كاسم لو يا تحترن كي تكي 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 Souleymane maa ngi lay nuyu suñu xarit man ak Chérif Mamine Aïdara te tey laa koy doog a gis Chérif Mamine laay dégg toujours muy wax bu demee Paris Souleymane xale yi mu mobilisé ca biir Paris la France seen lépp di Sayyidina Muhammad seen lépp di diine yàlla yàlla fay la ci barke Rasulillah gaa yi tëj góor ñi tëj jigéen ñi ak ay barrières man nag fi ñu ma dugal mooy fa góor ñi ma toog ba war a firi xool affaire bi fu ma mën a jaar ci jigéen ñi amoon ma moo fi organisé ko kay man ko waa lii lan la mu ne ma noo gaaw gi gàmmu sunna la dañuy bañ góor ñeeg jigéen ñi jaxasoo moo tax ñu tëj ko gisoo yow fi ñu la dugal ci góor ñi nga xam lépp sunna lay doon man ko saay génne leen ma yóbbu ma ca jigéen ñi waaye fii moom ni ñu ma bàyyee ci digg bi baax na tey gàmmu gi li tax mu neex mooy du ma def 90 minutes ndax temps bi jeex na
mii naa leen dañ ma dugal ci fin mars la ñu ma dugal mais bi ma sëriñ bi tijjee gàmmu daaw gi wax naa 2 heures de temps waaye gàmmu ren prime bi ma am comme mars ma su ma koo am Mbàkke yàlla fi yàgg te am dëgg ci Mbàkke Muhammadul Ahmadul Mahmoud Ahmadu mooy Ahmadu mooy Ahmadul Ahmadul Mahmoud
rakka bu ma def waaye boo ma def moo gàttaay
yàlla ko yàlla sawar sàmmal ko rajo yi kii jar lay jël de na ko gaa yi xam di ko jël boo xoolee ko waaw kay ñu ngi ci weeru gàttaay gis ngeen nag mangal xanaa xamoo ni boo tekkiwul dara kenn tudd la doo am problème kenn du la laaj xalaat du ñu la xaar kenn du la yëgal boo ñëwee baax na boo ñëwul baax na doo am problème waaye bu ñu tàmbalee ku wax tudd la lu ñuy def xaar la laaj la sa xalaat problème tàmbali ku sa tee nga jox ko say loolu moo tax rasulillah Makka la nekk juddoo ko ñu naan ay waay xale bi juddoo ngee rafet déggal bokk ya ñu dëpp ko ci këll ba xar ñu koy commentaire muy raam ñu naan ak rafet raam muy jàng taxaw ñu naan moom dafa taay muy dox ñu naan daa précoce mu am 7 ans léegi am aporo bépp aporo mu ne nii bépp yowér ñu naan ci ay bi de am na lu yàlla def ci moom car yàlla ko yàlla defal ca mu am 25 ans ñu tuddee ko ak amin ku wóor ki mu am 40 ans yàlla yóbbu ko ne ko tax na la yóbbu kon bu teraanga ji yokkoo ñu ne du fi amee xam nga Serigne Babacar mii muy baax am na ñoo xam ne boo dajee woon ak ñoom laaj leen lu seen problème ñu la si baax ndax fi ko Serigne Mountakha teg moo leen dul neex dafay dafa am nit ñu mel noonu nabi ba ko yàlla ne ba ko Jibril ne innaka rasulullah ñu ngi mu ngi bëgg a ëppal nanguloon nañ ko lépp waaye bu ñu nangu nag moom yàlla di ko fi yónnee waaw nu ñu def bul way damay daan 5 heures jot na nu ñu def dañoo dem daje assemblée nationale ala xuray suuf damay way jéem way assemblée ba lan la karaat yi gën a aay ci complot ñoo fa daje réunion bi ñu woote urgence lan la mooy liquider seen mbiru la Muhammad te booba am na 51 ans bi ñu taxawee am na génn góor bu déguisé wu comme góor naj bi moom laa laaj naa daan boo ne di yëngu ak nii bu ma koy firi nag comme man kajoor laa dama naan am na góor bu déguisé wu dégis naa kajoor xam nga nee nañu magum kajoor day yeewu moo déguisé wu dégis naa kajoor mooy naj bi booba jamono dafa jógul tuba ñu dégg mu yëngatu ñu tëji daal di kooku kan la mu ne leen man de mag laa mu jóge kajoor mag laa mu jóge naj bi ñu ne ko waaw yow looy wut fii ñun benn famille lañu di réunion woowu ñu ne loo fi wut mu ne ñun dañoo dégg ca naj bi ñu da ngeen a bëgg a liquider Muhammad te li leen ci naqari moo ñu ci naqari te ba ñuy pexee jiw maa joxe xalaat ma ko rey diwit bañ koy pexee dëkk sàngam maa joxe xalaat ba diwit pexe sàngam maa joxe xalaat ba ñooñu dee yëpp a sama xalaat la waa naj ni ma naa ñëw fekk seen réunion bi pour joxe xalaatu waa naj te kenn dàqumaa xalaat ci bu ñuy complot nit pour liggéey ñu ne ko kon ak seen yow ñoo bokk bëgg-bëgg góor gi dugg mooy ñu ne ko présider kon góor gi kon yaay ma am ku jóg dama fay gàtt ñu ne ko loo bëgg mu ne dama am parole sa kàddu lan la dañu bëgg a liggéey Muhammad ni waaw mu ne li gën a gaaw dañ ko jël tànk bi takk ko ci gëléem beneen bi ñu takk ko ci gëléem bu ñu dàqee gëléem ji mu daw droit gëléem gi ñu dàq mu daw gauche day xaar bu xaree dee mu jeex xam nga lu góor gi def nag du kooku nga xam ne mooy Iblis daa jóg ne ko yaa ko lu xew mu ne ko yow kii bërki dee moo jaay mu jàppanteeg Abu Jëli ñu xuddoo ay jigéen ba ñu leen di àtte procureur bi mu ko nee ku moom jigéen bi dañu moom du wax nañu laaj jigéen bi keroog bi procureur nee ko xanaa dañuy fontoo dafa jël loxo bi rek teg ko ci kaw jigéen bi di ko jigéen bi ku la moom nga dégg jigéen ya naan nahnu hadaaya min Habib ibni Malikin ila Muhammad ibni Abdillahi rasulillahi koy teg loxo ci gëléem nga di wax di ko tàgg nga takk tànkam ci gëléem nga day toog mu toog ca kaw gëléem ba demal sa gëléem nga ñàkk te du dee keneen jóg waaw yàlla na yàlla rafal ca waay te li ma koy nettalee moo di la jaayee waaye nettali
laa lay tax amin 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 barke amin keneen jóg luy tax xalaat muy liggéey wax yow noo ko xalaatee looloo ñu fi tax a toog mais noonu ñu koy liggéey mu ne man li ma xalaat mooy néeg bi ñu tëj ko fi buñ ko dugalee ci néeg bi tabax buntu bi tabax palanteer bi fekk yeew nañu ko bàyyi ko ca biir ca tàngooy woowu bu deewee bu ñu yëgee ni mu ngi xëy ñu màbb néeg bi ci kawam toolu ji nañ dugg a jóg Iblis ni ko yaa ko lu xew mu ne ko yow xale bi kër bi mu juddoo fi lañu fekk guddi gi mu judd ngeen yóbbu ko fa ngeen daan yóbbu ay maama ba ci baay jël këll ba ngeen daan dëppee dëpp ko yeewu fekk këll bi xaar mu toog feral ko laaj baaraam bii di sotti meew mu tàllal yuumi sababata bii naan allahu akbar kabira walhamdulillahi kasira xale bu judd di xar këll doon ponkalum jëmm mu am 51 ans boo ko tëjee ci néeg mu xar néeg ba génn def yoonam foo nga doxal lool Abu Jahli na jóg liggéey Muhammad loo ko xalaatee dañuy taxaw nii ñi ëpp doole ci famille yi ñooy taxaw bu ñu taxawee nii ñii taxaw nii ñii taxaw nii ñi yor ay kuur ñi yor ay xeet ñi yor ay marto bu génnee nii jëm rek ñu dóorandoo ko mu dee li ci gën a neex mooy dee gi dina gaaw te buñ ñu nee nañu dédommagé famille muy Banu Hashim famille yëpp muy cotisé joxe ndax duñu xam ko rey ñëpp ko reyal doo mu ne ko tu as très bien xalaat ok kon boobu la ñu voté boobu la ñu voté ñu dàq ko man Maodo nii maa ngi diggante bi waaw ak def saw ay maa di xam naa la ba xew moom Maodo la xew mu ni bi ñu ñëwee ba pare wa ruuhu Jibril xad adina digal na al muxtaara ku la tànn kabi sayyidina Muhammad di jël ko gàddaayam nga ñi ko demal fan ila makaari wa faari oodi te palaasu ba dalu kóllëre bokki mami ak kóllëre tugul gën a bëri na tuubu na waa waaw nan la ko waxee waxaale la si waxal moom mu ko waxee amiin waaw nan la ko waxee Jibril la ñu laaj Mame Alhaji Malick bi muy wax ak Mouhamed communication bi mu demee bàyyi ma dem dimbali leen ko te bàyyi ma dem déedéet yow doo dem am na ku ma ko waxoon ne li ma doo dem ma ne ko man damaa dem ba ñëwaat waxaa Jibril dana jëpp
yëpp ne réunion nañu ko rasulillah mu agsi ci sang bi ne ko inna rabbaka yaqra'uka salaam sa borom a ngi lay nuyu moom it ko daan dégg yàlla nuyu na waaw lu mu wax mu ne ko nee na wa xaala jibril nee na rasulillah laa tastabit bul fanaan yaa xiiratal kurama yow tànneefu way baax yi dégg nga ñi fi ba ko baax ñëpp yow mi nga xam ne yow la ñu génne nga doon seen tànneef bul fanaan ala firaashika ci salal bul fanaan salal de boo fi tëddee du baax de ay waay yàlla yàlla fay jërëjëf yàlla yàlla fay yàlla la yàlla ngelawal fa ngelaw jafe bul fanaan salal waaw lan moo tax bu ma fi fanaan mu ne ko wal a'daa'u noon yi sa noon yi nga xam ni yaa ñoo ma bokk benn famille fii himami ñu ngi ci yittey liquide la réunion nañu ba pare réunion ba nag la ñu mujjee d'accord mooy ñëpp a ngi taxaw sa buntu ko dina xaar boo génnee ñu dóor a mboola benn yoon nga dee yàlla nag nee na mënoon naa def leneen sax waaye nee na moom jàmm la bëgg nee na bul fi fanaan moo laa jimaane way woowu nga ba defee nag li naan moo laa jimaane fanaan na faam fanaanu fa bu dee fanaanu fa ba mu génnee fu mu dem Mam Maodo ba mu génnee fu mu dem Mam Maodo ne yaa Rasuulu Allah
waaye sëriñ bi yàlla na yàlla fay mooy woowu rek a ci desoon xam nga lu ma neexoon ci way wii mooy turu sëriñ Babacar bi ci ñëw rek moo tax fi ma toog rek ma wëri ko ca xilaas ba ku ñu ko mën a tudde boo ko toppee ca kii la jëm muy Aboubacar Siddiq atiqan waaye kii li mu ñu defat nee na Babacar ba mi ñu ko tuddee Aboubacar Siddiq lañu ko tuddee mooy atiqan ah Serigne Babacar Sy lañu ko tuddee Serigne Babacar Sy ñu tuddee ko Aboubacar Siddiq déggal loolu dégg nga li wax Babacar ba ministre mi ñu ko tuddee mu doonoon wóllari way jur wa ñu ngi ko tuddee Serigne Babacar Sy borom bone kaari Serigne Babacar Sy ñu tuddee ko Abdoulaye ibn Abi Quhafa al mulaqabu bil atiq ñi Alaaji Malik ni jaa ar rasulu atiqan mooy al mulaqabu bil atiq qatilu sindir imamun ala tahqiq sani fi l islam sani fi l hijran sani fi l baas sani fi l mawlid sani fi l janna mooy Babacar Siddiq xanu fi jaa rasul mam Maodo ne jaa nga jërëjëf baal ma rek baal ma incha allah année prochaine ab lu bu ñëwee di nga ñëw bu ñëwul incha allah bëgg nañ nga ñëw jaa rasul Jibril nee na ko bul fi fanaan waa bi mu génnee fu mu dem Mame Alaaji Maalik ni jaa a dikkee na kan moo dikkee mu bëgg a wax ci leer al rasulu ku yàlla yónni ki muy sayyidina Muhammad kan la dikkee atiqan turandoo Serigne Babacar Mbacké mu kabbaru moo ba muy dikk lu mu def mu ni fii taqannu'ihi tourné ma tuuti baax na kër fii taqannu'ihi mu nga ca muuraay ga bu leen waaye tee lii rek dama koy firi rek Serigne bi ñaan déedéet na may def nii nettali yàgg na fi de bi na bi dee nii di dem benn waaye ko séen xam nga nabi bu muuru waan bay làqatu luy tax lu koy feeñal mooy leer gi moom la kaala gi dul mën a téye mooy génn bi waa ji séenee mu muuru waa ji di xool gis ceeñeer yi mel ni projecteur bi génn mu xam ni suñu waajee séddul na ko rek waa ja daw baba am nga dem baba si def ko ana gan la mu ko kay loo baba ka si def na dala yow ñu ngi ci sàkket bi taxaw gan gi naan ni Babacar seen xoolal seen tur muy seen tur mu ne ko parce que gisoo kaala gi leer yi ni muy génne ndax was na bu leen way de di ko njolloor nag la ñëw naaj mu tàng jër nabi bi muy ñëw fii xëm mi mu ngi ànd ak itte mag muy dox yitte mag mu toog këram añ ba pare ay jéega mbóot ñu indi ko convocation te convocation bi ki ko jox wóor na ko ne moom moo ko yoree
te wóor na ko ni Serigne Babacar Mbacke mu kabbaru dong nga mën ci kooku dara ndax ab taalibeem la gis nga bu jotee convocation bi na muy bàyyee soow ak ataaya ja waaxu jëm ci Serigne Babacar ngir mu dox digganteem ak kooku ko nar a plainte ndax njabootam yitte boobu muy dox na bi noonu la doxee xaaloo mu ne bi nabi bi ñu xoolee ba gis ni nabi la Babacar dellu si nabi ak seetul de Babacar a ngi toog Umu Rawmaan soxnaam a ngi toog Asma bintu Aboubacar a ngi toog Aïcha a ngi toog Abdoulaye bin Aboubacar moom ak soxnaam daal ak i doomam ñoo toog ñoom ci si biir famille en famille xaaloo ñu ni laqad jaanaa fii xayri saati moom heure bi mu ñëw du ko dox wagaa lii dikkam gii mu fii dikk heure bii naaj bu tàng wii Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñii di dox heure bii la amrun billahi mbir la ata mu dikk min rabbina jóge ci suñu borom alxakami kii aji atte wóor nañu ni yàllaa ko wax mu ñëw fi xamuñu nag lan la waaye li muy dox lu ko yàlla sant bokki jullit yi nabee ngi ci yoon bi mu ngi ci bunt bi waa kër Babacar a ngay wax nabi duggoon am dëggul à suivre wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh li mooy ñëpp yegg suuf tàllal loxo sëriñ bi naan ñu ni amin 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 na aajo yëpp faju abonné Abdoul Aziz Sow TV waaw direct la waaye ñu abonné pour ñu abonné